لا يفتق لديا ونساء يا ربنا وسلم على ما خلق رحمته. salaamaaleykum Taïba Mbayeen TV tey nag ñu ñëwaat fii ci xabru yi fii ngeen gis Baye Essa di ubbi nii mooy xabru Tafsir Mouhamed Mbaye xabru bii ngeen gis muy tijjiwaat nii mooy njaboot ak maam Tafsir Mouhamed Mbaye gi laata loolu dañuy dugg ci ki nga xamante ni moom moo sañ ci dëkk bi muy maam Tafsir Mouhamed Mbaye image yi ni ngeen ko gisee nii fi mooy xabroom fii ngeen gis Papa Essa toog nii di ziara mooy xabru maam Tafsir Mouhamed Mbaye. buñ fa jógee nag dañuy dem ci xabru ñi nga xamante ni moo di njaboot ak maam Tafsir Mouhamed Mbaye ki ngeen gis nag ci image yi mooy Baye Modou Yama Mbaye moom nag dinañ dugg ci biir xabru yi présenté ñu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa jot a tëdd kon nag ñu bàyyi leen ak Baye Modou Yama Mbaye. moo ko sañcoon dugalal nag maara Abdoulaye xaw la sañc na ko ne am na ay barab yu ma xam yoo xam ne danañ man dem na fa ba bëgg faa dëkk waaye biñ defee seen i def lañ ne leen daa xaggu leen ci barab ba ba yàlla indi leen fii sax biñ fi yegg si at am na fi ñu dëkkoon ci àll ba waaye ñun yàlla di toxal ba egg si wax dëgg yàlla nag ñu leen sant bu baax di leen gërëm ñoom bu baax ñii ñooñu suñ daal nii seen ñu ngi waxtaan baax ñu ngi sens waaye ka ñu yow li ma la mën a misaalal fii bu doon aw yoon la mu ne te dinañ pëkk ya suul nañ pax yi yéen gaar yàlla rek ñu leen des macha allah tabarakallah macha allah di wax na ko si la minim sama mbokk macha allah waaw dëgg yàlla daa daan ñu sant yàlla baax yàlla ko ñu kilifa yi ñu dugg présent man présenté leen ñi nga xam ne ñoo dëkk fii nii si biir xabru yi kii doom la si maam Tafsir Mouhamed Mbaye maanaam mooy Alaaji Abdoulaye Mbaye ndeysaan ci mbindam mu rafet lépp lu mos a bind day wax ne Alaaji Abdoulaye Mbaye ak Tijaan moom bàyyam ñu ko tuddee moom Alaaji Abdoulaye Niass ku yàlla mayoon depuis bàyyam jógee fii muy góor gi tëdd fii dafay maam Tafsir ma jógee amoon na mag ay mag waaye moom la yàlla defoon xam-xam fit njàmbaar si moom mu lépp lu bàyyam taxawaloo ci dëkk bi loola yàlla teg ko ci loxo mooy diggante daara ji nga xam ne bàyyam ko yoon di ko jàngale ak diggante gàmb gi nga xam ne Mawlana Abdoulaye Niass moo ko mayoon bàyyam di ko def fii ay lampe pétrole lañ doon njëkk di gàmmu ay gaz colmant dañ daan gàmmu ba guddi sax mention yi amatul ñii fu ne la ñu yónni nit wala wuti mention demal li waaye tëriwul ñoom amoon nañ gëm-gëm bu toll nii yii nga xam ne nii ñoo ko naal xamoon nañ ne kanam rek lañ waaw daan jàng ba bët set ñu ñëw fii comme ni ko kii waxee ñu ñëwaat ci xabru baayam bi def ñaan dem nit ñu gunge leen ba seen kër wàll yi ku ci mag daal yore ko noonu lañ la doon def dëgg yàlla nag héritage bu rafet man de loolu ak xam si ñoom wax dëgg yàlla dëgg na kii doom la ba tey Thierno Ousmane Mbaye waaw li ma xam ci moom nag nit buy wax ci boppam ndeysaan maanaam dafay mel ni namul waaye fekk lu namul waaye yàlla wax na ci alquran nit wa amaa bi ni'mati rabbika fahaddis yàlla bu la defalee xéewal na nga ko wax te xéewal la ñii ay suñu xéewal la am Thierno mii nit ku baax ku bëggoon ay bokkam nangoon ko xil bëgg ay bokkam lool dëkk bi ñëpp la émale wax man daal loolu yéemoon na ma si moom ñun day suñu kër nam fa ñii ni woon ak nam fa daan def ëppoon na loxo laaj moo ku baax bëgg ay bokkam waxoon naa ko fële day présenté Cheikh Mourou benn jour maa ngi toog mu ne Cheikh Mourou xaalis nii mën a ma ñoo bokkoon benn daara maa ngi toog man loolu kenn nit li ma ko wax dégg sama lan
ñoo bokk benn daara bokkoon benn lal mosu mu ko xam ci mbóosóor waaye ku ko ñaqal wala nga ñuqil ko laay doo ko réccu lii de wax na ko ma dégg wallaay la xasi ñàkk kañaan moom liggéey ak jàmm yàlla la xaw maam Thierno laa moo doon a gis bi mu ne imam raati wallaahi la xasi heure julli buy jot rek dugg na ci tàkk tooyeewu ko waaye man ñii maa leen ñee te Modou nag loo ci xam moom nga xam ne vision adduna gis nga plan international bi ñu waree tabax fii case de santé war fee tabax école war fee tabax leneen booba ñu war a def apport yoruñ benn dërëm bu ñu defee apport ñu dem ci moom wax ko mu ne ñu jumaa ji bayal ngeen ko tool bi nekk ni ñeent fukki mbaam yéen ko denc fii ci magasin bi dem leen ngeen jël ko jaay ku leen wax ngeen ne Mame Thierno moo ñu ko wax su ngeen ko jaayee ngeen def ko apport ñu tabaxal ñu case de santé tabaxal ñu école indi ñu ay machine wal ëllëg bu ngeen liggéeyee ngeen fay plan mission boobu ci àdduna daf ko amoon mu joxoon ñu ndigal ñu jaay ko def loola masha Allah moom am na lu ko yàlla mooy ba yéeg ba yokkale si loolu moom wax na ne man taxaw naa toog mu dégg ni mu ne man de gént naa ci dëkk bi ndox de dana fi am jiw yi daal nii lañ def nii loolu de man dégg naa ko te booba day gannaaw gi de doxal nañ ay at dëgg la loolu doo raam très bien man fekk na ma sama kër benn jour ma ñëw mu ne Modou ma ne ko labay mu ne ma dese nga tabax fii tabax boo yoroon benn dërëm wallaay ma ne ko mu ne ma fii daal tabax moom dese nga ko fi ma ne ko mu ne ma waaw waaye kii man daal la man daal loolu dëgg yàlla bi ma koy wax boobu fi ma fekk ak loola nam def ba réagir man wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil alamin daal yàlla na yàlla man de fu ma jullee beral naa la ñaan yoo xam ne sama bàyyi bi ma koy ñaan loolu laa leen ñaan su ma amee taayit su ma ngëbee course daa la ñaan te yàlla rek tax jërëjëf ndax maanaam ay nit yoo xam ne duñ ñi intérêt ci yow dara dañ laa ibbi bunt bi ne la yàlla daal yoon la woo xam ne ñëpp xaj na ci bëgg añaane kenn kaa leen yor waa ngi nii ñëw leen ngeen góorgóorlu loolu rek laa xam si macha Allah muy lu rafet itam ba tey doomam la mooy Mamor Asta Mbaye Mamor Asta Mbaye taawam la gannaaw boo xamee ne nii papam génn na àdduna moo fi nekkoon moom tam yiir njaboot ndax dama daan dégg sëñ Daar Cheikh Modou muy xëy nit ñi mu ne de bàyyi leen bu ngeen amee doom mu génn dem bitim réew wala mu génn dem feneen ngeen di ko favoriser si kaw ñi fi baax mu ne ndax nit bu fekkee ni génn na dem xamul ku fi baax bu ñëwee du fekk dara di dëgg la waaye kon bu leen ko jël ki génn dem ak lu mën a indi kii fi ba def na lu ëpp loolu dëgg la li ma bëgg a wax mooy maanaam Mame Cheikh Modou fi mu wëndeelu yëpp ba ak gàddu xam-xam ba indi ko su taxutoon ak jëmm yi tëdd yii kon bu ñuy xàll la fi fekk dëgg la kon mel na ni mbir mi kenn nit mënu koo bàyyi waaw ñoom ñëpp a ko bàyyi te loolu dañ ko xéene woon man toog naa sama malaay Abdoulaye Niass Abdoulaye Mbaye mi wax ne mu ne am na génn góor bu ko mos a wax ñëw ne ko waxoon ne ko am na lu mu ko war a defal loo xam ne su ma la ko defalee maanaam daal fépp fu nit di egg yow kese yaa fay egg mu ne waaye man maa ngi am ay rakk su ma ko defalee ma xañ ko sama rakk yi kon ñoom bu ñëwee fu ñu jëm dëgg la loolu dafa bokk ci vision maanaam ñoom ñu ngi doon dund damaa war a dem samay rakk wala samay sëtaat bu ñëwee dem te loolu la seen bàyyi sosee fii wax dëgg yàlla teraanga yi ñu nee seen bàyyi moo ñu ko liggéeyal de dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla yokk seen leer taasi seen bàkk fii nii ki fi tëdd wàllu yàlla la ci li nga xam ne xam naa ko ndax man suma maam Marème Ba nga xam ne nii yaayam ak yaay ki tëdd fii nii maam Tamsir Modou Diop ñoom seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay mu ne sama maam mii man moom lañ ma tuddee Tamsir Modou Diop mu ne wax na ne man képp ku ma teg bët bisab altine doo lakk mu ne maam Tamsir Modou Diop daanaka est-ce que waaw mu ne daan sama maam dafa daa wax ne mu ne matt xalimba di bind ba matt ko moo taxoon moom mu jàll est-ce que waaw daana wax loolu ne ku ma gis bisab altine doo lakk xam nga kon loolu ku ko ñemee wax am nga foo taxa bokk te ndamuñu waaye nag comme jàng nañ ñoom ci alxuraan ne yàlla nee na bu la yàlla defalee xéwal wax boo bëggee nit ñi jariñ waaye il faut nga ne leen kaay leen kum neex nag gëm kum neex bul gëm waaye yàlla moom mayam fa yaat waaw kii moom tam maam Baba Mbaye lañ koy wax ñoom ñii nga xam ne ni ñooy doomi Tamsir man Mbaye ñoom ñi yaay lañ ci sama baay man ndax ñoo sama waajuru baayu jigéen ñoo bokk benn baay ñuy Tamsir man Mbaye maam Baba mii sama papa tuddee na ko doom moom Mbaye bëggoon ay kilifaam lool mooy papa xalifa mooy waa fi mu ne nii tey suñ nijaay ji nga xam ne mooy xalifaam
Tamsir Moon Mbay maam Baba Mbay mii mooy baayam muy Baay Moodu Mbay ñu ngi koy ñaan yàlla ko leen tàkk mu nit ku lewet baaxoon waaw baax fii nii Baay Mot Sarr góor ak yàlla gi moom jarbaat la woon ci kër gi waaye muy jarbaat boo xam ne aka neex a jarbaatoo laa biir lewet kenn musta xam ci moom muusu man de musuma koo xam man de ku ko nawlaa kii xam nga am na baat yu may sosoon fële ne am na xale fu muy toll si dëkk gaaw a ñàkk waajuru góor dana xàmmee mag ñu baax ñëpp kii mën naa ko ci cité këram lépp lu mu fa xame woon nga dox fa ba xegg fa ne loolu laa soxla yaa ko fay baax taamutoon dara yàlla xam na ku baax ko leer mooy moo tudd fii waaw fii nag sëñ bi ñuy wax maam alxaaji Cheikh Mbay moom it ci doomi sëñ daara Tamsir Moon Mbay la bokk moom moo doon magi sëñ daara Cheikh Moodu moom mii bi nga xamee ni nii maam Tamsir mu ngi waaj a génn àddina ko xoo taawam bële sëñ daara Mor Asta Mbay bu bëgg moom ci ruq woon ko ne ko kat sama ñaar doom yi muy Cerno Ousmane Mbay mii ak Cheikh Modou Khari mii seen xale way képp ku ma ci taxaloon xegg doo sonn àddina taxalaaxira ba ma fekkee doo rus moom moo ne woon jël naa saaf su moom comme may li ma la waxoon léegi rek wax naa la ne la mbir yi kenn rek mënu koo toog ay nit ñoo koy bokk solidarité la affaire yi lu dox ay mbooloo ñoo ko doxal man nag boo gisee may wax nii mënu maa wax sax waaye da ngeen maa laaj lu ma xam te mënu maa wax lépp it ma ñamal la si loolu rek waaye ñit ñu yàlla baaxal ñoo nekk fii nii waaw ñit ñu yàlla baaxal fii mooy seen daara alhaaji Cheikh Momar Mbay ku baax yàlla baaxal doom la si seen daara Tamsir Momar Mbay kii nag mooy suñu maami bopp ji waaw mooy suñu maami bopp ji seen daara Cheikh Momar Khari Mbay mooy nga xam ne moom fa ñu farewoon ñu farewoo te li ñu boole du ak bokk de yàlla kese la ñu bëggaloon ko suñ bopp te yàlla comme ni ko ñëpp waxee waaye nag tey da ngeen a dugg foo xam ne ni ñun xam nañ ci dara ndax xam biñ ci xam dara mooy dafa wóolu woon nañu yaakaaroon ñu soppoon ñu daal ñu dimbali ci côté bu nekk man de sama relation moom xool na xóot boo xam ne am na ci yenn yi du ma ko doon wax ndax yàlla rek a taxoon waaye yàlla mi taxoon nit amul leen luñ ci réccu xam nga ne boo xoolee fii xale bu ndaw bu dëkk si àll bii am na yenn teraanga yi su la ko yàlla séddee xamal ne mënoo say morom mënoo kenn yàlla la ko dimbali te loolu bokk na ci moom mi nga xam ne jege woon nañ ko tey boo cité si dëkk bi nii ñu ne alaaji Modou Yaama ne alaaji Insa Ndiaye ne sëñ daara Cheikh Modou ñoom ñi ñëpp dañuy wax ne mën naa am moom moo tax ñu dem fekk ñu dëgg la aas yi am lay dëgg nit ñi bëri woon nañ fi dëgg yàlla waxoon na ne si ñun la xam xéenuwuñ loolu ndax ñun ñaan nañ lépp loo xam ne ni yàlla sédd nañu ko ñu bokkoo suñu bokk waaye boo gisee ñi feeñal lii bëgg a ñaan nit ñi ci lu baax rek la waaye nit ki ba ànd ak moom it àndal ak moom te yàlla rek tax dëgg la moom daana xutba am baat yu muy yëkkati yu xéeme naan bu fekkee da ngaa gis góor goo xam ne ku am xam-xam la ku maandu la ku tabe la ku rafet jikko la mu ne na nga ko taxoo nga jéem a jikkoo bi te loolu moom si loolu lañ gis moom ñun ñii ba taxoon ñu topp ko waaye liñ ko toppoo rëccu ci dara te dafa neex nag maanaam lim ñu doon def maanaam nit yaa koy attiré sa bopp maanaam gone bu ñëwee mag ci mag mi kese la waaye su fekkee ne soo ñëwee mu xool la benn bët bi doo ko ñeme waaye xam nga di la yónni naan la kaay demal ma fii demal waxal ma lële wala boo fa xamee dara jox ma xam nga kooku mu lay ubbil porte ne àdduna nii la mën a doxee dem wallaay ñu ñemoon ko lool man de wax naa ko fële waxaan naa ko nee na ma yow Insa Ndiaye fu ngeen ma fekk soxla bu ngeen am bu ngeen ma ko waxee ma jóg def dëgg la man nag ma taxaw wax sama kàddu yi bopp ne alhamdulilah rabbil alamin ndax man ba ma xamee sëñ daara Alioune Sakho te mu doxee ci maam Cheikh Modou mii tax ma xam ko xam maam Cheikh Modou mii ñu am relation yu dëgër laa ne man keneen ko ma xamu si alhamdulilah rabbil alamin ndax moom sëñ daara Cheikh Modou dafay firi alquran fii firi ba mu des ay saar yu gàtt ñu programme ko ne nañ def sëñ daara Aliou Sakho ñëw mottali ko biñ defee programme boobu sëñ daara Cheikh Modou ñu programme bu riche sax nag day taal keroog sëñ daara Aliou Sakho feeñal na fi xam-xam yu rëy ci diggante Faatiha kitaab Falaq Naas ma dégg ci moom prix moo xam ne musuma kaa dégg ba may Modou Mbaye léegi wax ju rafet jub
neex sëñ daara Aliou Sakho firi ko man ba mu ñibbee laa ne xaaral ma naa dem ci maam Cheikh Mor ne ko sa gan gii boole maa ma daal di waaxu dem ne ko man de maam mën a ko sa gan gi laa bëggoon boole maa mu ne ma ay xam nga ni mu daan waxee noonu rek ñàkk foofu dëgg-dëgg ay yow ay ma ne ko waaw mu ne ma kañ dem ñaan dem fekk boobu mu ko dugal ci néeg bi laa la ko sa jaare mu toog mu ñëw mu ne ko kii de sama sël la sëñ bi mu ne waaye rek man de wax si man sax loo xam ne jàpp mool sax ne man fekk nañ loolu maa ngi moom waxa bom fii mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko seex mu ne ko labayka mu ne ko ñaata salaamun ñoo am ci alquran baam seex wax ko xaw ma ñaata salaamun la sax man ba tey jii waaye loolu noonu la ko waxee mu ne ko bindal ko fii laa tàmbale si ndaa ali sax jour boobu ñaata salaamun moo am ci alquran mu ne maam si ndaar Cheikh Mour wax ko mu ne ko bindal ko fii lañ tàmbale muy nit ñoo xam ne daal ñu ngi leen di ñaan yàlla ba bañ leen di fekk yàlla oyofal suuf seen kaw seen liggéey yàlla na ko yàlla gën a ful yàlla lañ dem ba àddina bi yëpp découvrir ne ñii nii yàlla rek lañ doon liggéey te ñun ñi lii ñuy wax nii buñ ko mënoon a ñàkk a wax sax duñ ko wax waaye toll nañ ci jamono boo xam ne nag laaj na lii ndax boo amee li nga am boo ko nëbbee kenn du ko xam loolu rek moo tax waaye jubluwuñ ci lenn ñu ngi ñaan yàlla daal kàddu yi li si dëng yàlla nañ ko yàlla jéggal waaye ñu ngi bëgg a wax ne liñ ci denc moo ëpp sax liñ ci wax parce que am na loo xam ne biñ ko wax ndax jëru ko dëgg la mos ndax yàlla rek a taxoon te yàlla xam na ko ñun xam nañ ko ñoom xam nañ ko ñi dëkk di xam nañ ko muy lu rafet loo xam ne daal dañ ciy sant yàlla man ma wax ci Thierno Ousmane nii sama digganteeg moom lu rafet mënuma sax booy wama ba ko foofu dëgg yàlla mooy macha allah kontaan nañ si ñoom ñëpp ak magi dëkk bi yëpp macha allah ñii dund ak ñi nga xam ne génne àdduna te nit daal li ma leen digal mooy bu leen xeeb kenn te dee leen nangu ku leen conseil xam nga am na ku ngeen tudd fële mu Ibrahima Diouf si imam boobu bi nga xamee ne jàkk ji nekk na fii xam nga dëkk ba sore nag jàkk ji fii waaye muy ndaw lu am pas-pas sama xarit Ibrahima nit ku ma bëgg mën naa ko kitaabu ci alxuraan ndax nit am na fooy jaar boo xoolee fi nga jaar ba fi nga egsi mën nga cité si yenn yoo xam ne am na ñu la jubbanti Ibrahima si la bokk Ibrahima mu ne man bu ma daan julli si damay ànd ak Baye Fall buri bu ñëwee léeg-léeg mu ne ma noddal man nodd saa buy julli si ñu ànd saa buy julli si mu ne man nii laa noddee nii laa miinee nodd nii laa miinee jàkk nii laa miinee nodd nii laa miinee jàkk comme ni ko Esa waxoon ci kër ga muy ñëw miin jàkka doon ko ne koo xam ne ni ku bëgg lu baax la jege mag ñi bu ñuy julli heure bu nekk buñ gëstoo gis ko heure buñ gëstoo gis ko ci la ko maam Thierno jiital mu doy ko kenn falu ko imam moom moo fal boppam bokk na si nga xam ne ni nit ñi war nañu am luñ delloo siyaat ci seen xel yi suñ daal Aliou Sakho mi nga xam ne moo laa doon tudd mu nekk Gàmbi ku fa mos a dem danaa la ana Mbaye Diouf Mbaye Diouf mooy waajuru Ibrahima Diouf mu ngi fay miin jàkk ko rek xam na tey mbeen gii ne Mbaye Diouf nu meloon si jàkk bon buñ ne Ibrahima Diouf miin na jàkk laa xarawa lañuy wax foofu mu ne teg ci ne si daal Sakho teg ci de ne waaye Mbaye Diouf mënta ñàkk miin jàkk ndax xaw maam Diouf kan maam ja laa fàtte tur yi waaye maam Diouf sàngam moom la ko nii ci kër waa ca kër waa Kaja kon li ma leen bëgg a wax mooy nit ku ne am na foo xam ne boo fa bëggee yegg am na loo xam ne yaa koy tànn am na loo xam ne si nit ñi la comme si nit ñi tànnee jiw fi ñu toll nii naan jiw yi ñaar doom lay boot jiw yi ñett doom lay boot si nit ñi la tàmbalee de waaw mbaax yooyu si deret nit ñi la nekk kon ku bépp ku bëgg a baax day seet nit ñu baax ñi nga ànd ak ñoom bu ànd ak ñoom yàlla mën na laa dimbali nga baax si gàttal daal dëgg ay ndaw ngeen yàlla def ndaw yu mag seen lii ngeen naal mënuñu lu jàppale leen ci waaye xam leen ne fépp la nit di jaamoo yàlla nekku ne dem ci jàkka ji rek ñëw wala saraxe wala xoor mooy jaamu yàlla li ngeen liggéey nii teg leen ko si njub lépp lu si war a génne muy lu rafet lu baax génne leen ko lépp lu si ñaaw luy indi ay différence luy indi féew luy indi loo xam ne lu yàq la génne leen ba mu set wecc bu ngeen ko defee rek fi ngeen bëgg a egg yàlla mën leen faa eggal ndax nit ki buñ la tànnalee dëkk tànnal la waajur tànnal la liñ la war a tànnal dafa des ci yow léegi rek nga aw si yoon ndax sëñ daara mii wax na ko benn mu ne yéen am ngeen saas mu ne bu doon aw yoon pakk ya fa ne kàmb ya fa ne man de déggee ma ko ci kenn lu ma lay wax ci ñoom laa ko déggee ñooy wax may dégg
mu ne bu doon aw yoon kàmb yaag pakk yëpp buddi nañ ko yéen jaar jàll rek moo leen waaye jaar jàll la nag nañ fexe tege ci yoonu pour jaar ci ndax même boo yéexee egg ko la gàttandu man laa gis waaye boo jàddee tam kenn du la dan yaa teg saatu muy ngeen jëf jégalu bu baax waaw nañ ngeen ñaanal suñu télé bi xamante ni bépp information bu ñu am rek tey mën nañoo wax ne Taïba Mbayene TV mooy suñu RTS TV mooy suñu war Taïba TV mooy suñu TFM mooy suñu lépp daal bëgg nañ daal bépp image boo xamante ni si dëkk lay jógee bëgg nañ télé bi dem ba nekk télé principal bi nekk ci bopp yëpp incha allah rabbi feeg yéen a ngi teg seen tànk fi ngeen ko teg nii yàlla dana leen ko may ndax dafa am question bu ma laajoon Modou ca kër ga ne ko bi nga déggee ne seen daara Cheikh Modou Xaali génn na àdduna ak daara ji ni mu toll woon moom kenn kese mu yoroon ko ban noof defoon ci daara ji mu dafa am lu mu ci waxoon lu am solo mooy dafa waajal boppam waaye dafa waajal daara ji balaa moo dem parce que liy waajal daara ji mooy nit ñëw na ne ko yow seen daara lu tax tukki yi marabu yi def di dem bitim réew ko ñëw xam ay oto di ko xut lu tax defoo ko mu ne ko ñu imaginer nit ku takk ay bagaasam bàyyi kër ndeyam ak kër baayam ñëw fii pour ma jàngal ko ñeent fukki fan yi may xam fële di ko ñàkk a jàngal yaakaar jooju ma tas naka la xam nga daal di ko jarloo na ko lu bëri loolu mooy xamaa ne la mu ko jarloo moo tax daara ji du mas a tas loolu laay wax loolu lu mel noonu bu leen ko jaralee rek seen di dana dem ba nekk télé te yàlla na leen ko yàlla defal jàpp na ne Taïba TV lii départ la rek waaye la ko tax a jóg mooy àgg ca télé yi ay jasira yéen fi ñu toll yéen ngeen toll fa nga xam ne ku taal ci àddina bi dana jàkkaarloo yéen te yàlla mën na ko ne ko defal dagguma la li nga wax loolu waaw ma jox la si ab kii rek lu firnde bu leer nañ dafa jógee fii dem Sama Ndiaye si góor gu ñuy wax si Ndaar Ousmane Ndiaye yaakaar naa la tudd waaw mooy bàyyi Tamsir Ndiaye waaw bisab jàng la si Ndaar mu ta nangu tukki sax bisab jàng bi mu ñëwee góor gi recevoir ko ba pare ne ko nag kaay dem joxe darsu gaaw bul fi toog billaay bi ko recevoir ba pare fa ne ko kaay daw dem joxe ji darsu fii doo fi toog jógal dem joxe ji tey bisab jàng la xoolal kooku nga fekkoon ko ci xaala boo xam ne mës ta lépp jàngale mu dem seetu nit koo xam nag gën koo ñaaxaat ne ko yow li nga noonu loolu la loolu mooy dimbale nit de lii dimbale nit mooy da ngay ne ci dara boo ca bëggee yox yoxi gis ko la ne bul tegg si tànk tegal bu ngeen bëggee loolu nag jegee leen mag ñi te moom sëñ Daara boobu waxoon na ko ne ko bala maa génn àdduna yow Baye Dramé comme ko ñetteeloon ak kii seen Cheikh Modou la ak Baye Dramé ak am na kooku ñetteel ni ko bala maa génn xaat yéen ñëpp da ngeen dem Makka ñëw ma sargal leen ngeen ma door a génn xaat waaw ñoom ñaar ñu dem mu de Cheikh Modou ñu dajee ñu ne Kër Soose la wala xawam ban dajee am ko fàttali paa bi ne ko yéen nga ne yaakaar la ma waxoon ma ko fàtte fàttewu ma ko de mu ne def na ko sax lu cee seyoon waaw man dëlante wu ma koy te ka ma ko dëlante woon mi ngi may dégg te mayoon na ma ko parce que xam naa du ko nangu bala maa faatu suñu daal danaa dem ñëw ma sargal ko li tax man nettali leen ko mbir yi nekkul ci taaba nii de fa am ñu ngeen di jege pour ngeen jot ci li ngeen bëgg am kooku nag waxuma ne si Esa la ne waxuma ne si man waxu waaye mu ngi ci biir nit ñi daal lamb leen ko bañ ko lambe teen ko daj jërëjëf masha Allah kontaan nañ trop bay mu doonoon waxtaan bu am solo ñu jógee fa nag dem ca bërëb bi nga xamante ni foofu la daan Taïba di gàmmoo gàmmam bu njëkk comme ni ngeen ko waxee rek fii bu njëkk fii rek lañ ko doon gàmmoo digg bii xam naa daal juste fii moom romb ko ndax ak guy fii lëndëm na le ak guy moo fa newoon ñu traversé fa woon ab bant nga xam ne bu mag ñi daan julli si jàkk ji ñu jëkkee nii bu ñëwee ñoom dañu toogaale si bant bi di xaaraale lii bi di xaaraaleen pour ñu nodd ñu mën a ñëw booba la ko dalee ci seen kër baay ga fële ay néegi daara ñoo fi newoon fii ci côté bi nii ak côté bii waaw ko defee ndeysaan gannaaw soto gële fa la maa laaj mbay dëkkoon booba moo yore gàmb gi waaw waaye gis nga ko boobu ba léegi nag ñi daanoo ko jóg wa yàlla yóbbu ñu ñëpp fi fa leen tey waaw fële ci gannaaw soto ga bu ñu wax Taïba Mbayene foofa la parce que nit Tamsir Mon Mbaye ba boo nee ba léegi dañ lay wan waaw fam newoon waaw foofa la nekkoon ak ay doomam yëpp nit ñi wër ko boobu fi yëpp ay kër gii nag góor gi fi nekkoon ñu koy wax Maam Modou Koumba mooy mu ne moom mooy taalibe Maam Tamsir Mon Mbaye bu mag keroog Maam Tamsir génnee àdduna ñu bëri nee nañ nawet la mu ne man sama sëriñ du tawte jànkam fasam boobu moom kenn dëkk ma fa xamoon fas yu xam ay hudd jànkam bala xeenu ñëw tëpp ko ci xabru Maam Tamsir Mbaye ba neer wàcc ndox koo tabax waaye mu def noonu Tamsir Mbaye sama sëriñ du tawte mukk kenn jox wut def fasam bu andi booba Taïba melagut nii de tey la mel nii rek Tamsir day Maam Tamsir ne karaamu yu rëy yàlla may na ko ndax am na man génn góor gu dëkk Caaxoon Njigaan mu ne ma papaam moo ko wax si làmmiñam ne ko maanaam Tamsir Mon Mbaye maam Khalifa Niass ku ko xóolu la moo am na génn góor guñ doon wax xaw ma nan papaay Baye Madi Dior waaw xaw ma nan Guèye waaw te Taïba Ndioufène waaw
ak geneen góor goo xam ne mooy bàyyi xaw ma kan ci kër ju la xaarate man fàtte naa kooku nu ma waxoon. bàyyi paa bi sant Konte bàyyi Samba mu ne ma ñoom ñooñu. ñoom ñett ñooñu Maalaay Abdoulaye Niass gëm xóolu xóolu goo xam ne. lépp lu mu daan ñaan. ñoom la koy wax ñu ñaan kaale ñaanal wallaay mu ne maam Tamsir xamoon na ci may nga xam ne bu ñaanaan nit ñaan ngi jógee di ñëw dañ koy gis waaw di nga góor googu bàyyi Amady Dior moomu baaba nettali na ma ci ne ba tey dafa ba mu ne bay bëgg génn àdduna dafa wax doon ñu ñëw mooy leen wax leen sama mbubb mi mën nañu wax mbubb mi ñu gis ay mën leen gis leen ci ay jam-jam ñu ne ko ah kay mais leen yàqule moo wees moo tax ma xooleen di leen woon lii ca Badar lañ ma ko jamee xoon waaye booba ñu ngi woon yeneen jëmm yu mooy jëmm yi nekk Modou loo ci xam maam Tamsir Mbaye dem nañ Taïba Niangène ñu dem nañu joxe fa Taïba Niangène bi ma ne ko kii de sëtëb Bambay la mu ne mu ne ko waaw mu ne ko kuy sa baay mu ne ko Modou Mbaye mu ne ko wax nga dëgg kooku mu ne ko mu ne ko mbokkam yi mooy ñu sant Njaay mu ñooy ay jarbaatam seen baay mooy sama nijaay man mu ne ko waaye nag xam ngeen sa maam loo xam ne xamoo ko mu ne ko sa maam Tamsir Mon Mbaye ñun julli nañ benn bés ci gannaawam mu ko ba yàgg lool ba mu siggee bañ sëlmalee mu gëstu mbooloo mi ne leen baxal leen ma xaq de yàgg na trop waaye taalib Tamsir Mon Mbaye moo doon lap taalib Alaaji Abdoulaye Niass moo doon lap ca Gàmbi moom lañ doon xettali daal yëkkati loxo boobu mi ndox mi toog Allah te sox mi dafa daan ko wuyu wallahi la xasim yëg xalifa Taïba mu ñu ko wax Amadou Boucar moomu ak maam Tamsir Mon Mbaye ak xawma Tamsir nan ñaan ca Daaru Niangène ñoom ñett kese la Alaaji Abdoulaye Niass mayoon gàmm ne leen dee leen gàmm bisab gàmm bi maam Amadou Boucar ne moom mënu Alaaji Abdoulaye Niass di gàmm Kaolack moom muy gàmm moo tax maam moo tax ma Alaaji Abdoulaye ne kon buñ gàmmoo ba pare nañ dem Taïba Niangène defali al Amadou Boucar muy siyaare waaye yow Tamsir Mon Mbaye jox naa ndigal bu gàmmu jotee toogal wàllaa dex léegi ñi war a ñëw Kaolack bu amul paax la ma wax Kaolack nga wax leen ko foofa loolu moo tax moom muy gàmm loolu tax moo sos siyaare Taïba Niangène macha allah jërëjëf macha allah yéen da ngeen def liggéey bu am solo en tant que collaborateur monsieur le maire ñu jéggi yu ku nekk Taïba Mbaye da nga war a wax merci beaucoup félicitation dëgg gis nañ ba tey tamit liggéey bi def man nag ma gis que ne waa Taïba tamit war nañ gën a takkuwaat incha allah balaa prochaine édition bii di ñëw 2026 tant bi mën a yegg Modou Mbaye yow tamit lan ngeen ñaax xale yi benn instant yi tamit lan ngeen wax jeunes yi ci pour gàmmu bii di ñëw édition yi di ñëw bien vrai que booy ñu ngi def effort ba ñu gën koo yokk waaw comme ni nga ko waxee may ma ci état bala ngaa wax foofu moom naa la ci njëkk a wax yow yaa ma gën a maîtriser lii nii waaye li ma ci bëgg a wax mooy xale yi li ma leen di wax mooy nit du naw jëfam waaw boo nawee rek yàqule très bien te lii wax dëgg yàlla fu mën a egg nañ ko gërëmee Essa mii nag ndax li olof Njaay naan la ñu ne lëg bu lekki xalom na ko gërëmee coy xëy na am na ñu ne déedéet ndax coy bu pexeem xamoon maanaam ni ko doon doom bi di wadd ba léegi di ko lekk waaye wax dëgg yàlla lii nag buy taxaw fii nag nañ ko gërëmee Essa ndax daanaka hitteem ak ay yëngatoom ak te fa loxom ba joti ak fa kàddu kenn ku nekk nangul ko li nga xam ne nii loolu la ko yàlla defal te moom loolu la ko yàlla defal wax dëgg yàlla nag parce que lemi sax wax na lu mel noonu démb boo xoolee mu ne am na seen benn mbokk bu ko wax ne ko que lay saxo de ak Taïba Mbayeen benn lañ ci lépp bëgg-bëgg yi taxaw yi si xale yi ni fa amee pas-pas waaye nag dañoo am luñ manqué le am Essa Ndiaye lañ manqué le xam nga loolu bu ko waxee te ngay déglu vraiment da ngay xam ne loolu dëgg la waaye moom it xam na li ma xam fi mu ko jëlee de kóor gu tedd gi moo ko xebaloon ne ko faree ñu fii te ngay góorgóorlu moom saa bu xamee loolu rek di ko delloo si rek lu mu su mu mën a sotti fekkee ne ma waaw su fekkee loo xam pour Taïba indi ko Taïba loo wuti da nga ko xam loolu la ñuy waxoon waaye moom li may bëgg a wax rek mooy lii comme ni ngeen ko waxee dinañ ci gërëm particulièrement maire ak équipe municipale bi waaye nag dinañ ci gërëm jeunesse engagée pour le développement de Taïba ndax jeunesse engagée pour le développement de Taïba ñoo préparé woon am maquette ne bëgg nañ turbine bu mel nii ñu yëg nañu ay cotisation nit ki nag buy gouverner dafay seet li nga xam ne moom bëgg-bëgg population bi nga fekk leen ci seen bëgg-bëgg boobu nag ci la maire fekk si woon ne année bu njëkk dina leen at 10 millions pour ngeen def bu ñëw baaxoo ñëw ba fii nag gis ne que léegi maquette bii ñu defar pour ñun ñu def ko seng xëy na dana mucc ci ndox mi waaye buy tax sa groupe bi da lay fii biir liggéey bi la sensé ne nañ ko def turbine nañ ko def ñu kuule ko loolu moo waral tey
liggéey bi yegg si fii mu yegg si kon li ma wax mooy service engagé pour le développement de Taïba seen départ moo leen may tey ñu am loolu la ma wax tax ñu continuer waat xam ne lépp lu ci li départ la matagul nañ fàtte ne def nañ ci dara ñu commencé waat comme bu gàmmu gi passé nii tey leen war def réunion évaluation nañ continuer nag jëlaat yeneen mesures yoo xam ne nii yu bees la ñu mën a continuer pour lépp yegg fu mu war a yegg parce que lii bu paree sànq yaa ngi fi tey jumaa jaa ngi nii ñu wax ne la jumaa ji mi ngi duutal Taïba Mbaye war na ko moom tey mu gën a yaatu mën a yokk fii case de santé la bayal bi dañ ko préparé pour ëllëg bu ñu amee poste de santé wala district de santé ñu mën ko faa def loolu ay projet la yoo xam suñ kanam la ñu ko joxal kenn suñ loxo la nekk suñ góorgóorlu téye ko suñu bopp keneen dina ñëw fekk ñu si def ñu ko fekk ne am ñu def ko dëgg ñu ngi gërëm nag Taïba ci bu baax a baax ci reportage bi ngeen def waaye ñu ngi xool ñëpp loxo wan leen ne association Taïba ci kanam bii cotisation yi def chaque mois tey li fi nekk ëpp na 200 personnes bu kenn ku nekk doon def chaque fin de mois 1000 francs rek 200 000 boo ko multiplier par 12 xaalis bu waxtaan la lu bëri bëri mën nañ ko def balaa ñuy def kii kon ñuy oo ñëpp kenn ku nekk na ci dugal loxo ku mu def sa 1000 francs ngay def téeméeri baax na bala ma am 12 mois rek dinañ am loo xam ne dañ ko déparé ñu wax ne ñi ko nekk fii seere ko fi kenn ku nekk lim mën ak sa manière nañ ko def suba bu ñu demee municipalité bi lu muy yokk rek dana fekk lu ñu am dëgg ñu ngi gërëm ñëpp di sant rafet na trop waaye li ma si bëgg a yokk mooy kilifa yi moom jottali leen ne nañ yokk seen loxo nañ gën a ñaan ndax lii nii kenn koo xam ne nii amoon na yëfi boppam rek waroon na ko mën a taxawee te loolu manqué leen nañ ko dëgg la nag xarabuñ waaye ñi ngi sant nag waaye nag yàlla nee na la in sakartum la asidannakum te fas lu mu daw ñu nit ñi làbbali ko maam daal nañ gën a ñaan ba jumaa jii ñu naal sax kenn ni rek mën a yëkkati 10 millions man maa ko fi def ñu am tàmbalaay bu dëgër boo xam ne kuñ ci fekk dañ dem kuñ ci fekk dañ dem finance ci la bokk de finance ci la bokk xam nga waaw am na ko waxoon ci benn groupe ne groupe buñ bokk ñu mu ne na ngeen ñaan la monsieur le maire ci projet bi yàlla mottali ko ndax ku ne xam na ne sûrement la Abdoulaye Niass tey nekk na Taïba Mbayeen ndax ndigalam ngeen di jëfandikoo kon su ngeen ñaanee yàlla dana nangu foofu la ñu duggee na wax ne kilifa ne nañ ñaanal na xale yi surtout waa diaspora bi parce que ren jii ñoom dañu sonn seen bopp ne comme ñu cotisation nañ def at mu jot 50 000 ren alaaj bal nañ ko kenn ku ne 75 000 mais 700 000 francs kenn xamut ni mu toll mu li ngay tekk loolu mooy tekk ne kenn ku ne bu amul lu mu ko defee daf ko def nañ ñaanal xale yi fi nekk ñu am na ñaan nekk diaspora bi ñu am ay ñu di gërëm nag taxawaay ren moo tax ñu bëri yokk seen loxo te li mu dikk ci mois de août ñu dajale ci xaay parce que loolu la 500 yu teg dëgg yàlla ci heure bi volontaire moo ko war dëgg yàlla kon mooy tekk ne bu ñu amoon rek dañ ko def ñu leen di gërëm bu baax waaw jàll fu mu war a waaw incha allah jërëjëf macha di leen jërëjëfal bu baax di wax ne Taïba TV mi ngi pare ay yeneen vidéo pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo seetaan Taïba TV